waaw Seydina Aliou ñu ñëw ci ñi nga xam ne ma taxawal ñii ñooy bureau Sahadatul Mouridina bureau bi nga xam moom la ñu tuddee exécutif wàccaay Magal Kazu Rajab ay jëmm la yoo xam ni mënuñoo ñàkk ci Magal Kazu Rajab ñii ñoo taxawal liggéey boo fi mënti gis rek ñii ñoo ko waxtaanee nas ko nocc ko ba mu taxaw kon ñii la ñu war a jaajëfal jëmm yii am na ñeneen ñi nga xam ni ñoo nekk suñu ginnaaw ñooñu feeñaguñu ñoom Daawda ñoom sëñ Cheikh Ñing ak sëñ Talla nga xam ne maa ngi moom ñoo yor liggéey bi waaye ñii bàyyiwuñu ci ay ñoom Seydina Aliou Cissé kon ñii la ñu war a jaajëfal sëñ Cheikh Ibra ñoo ngi lay nuyu bu baax. Papa La ñu ngi lay fay bu baax a baax. di leen ziar bu baax a baax di leen ndokkeel ci bis bu sell bii. mu di màggalu Kazu Rajab di màggalu Cheikh Modou Fadal Mbacké. waaw ñu ngi leen ziar bu baax daal. maanaam liggéey bi wàccaay bi taroon na de. waaw wàccaay bi mais sant yàlla. taroon na. metti woon na. tiitoon nañ. mais biñ demee ba ci biir mettit wi ak tiitaange gi lépp soppaliku na bànneex ak mbégte ndax ki ñuy liggéeyal moo ko jar muy Cheikh Modou Fadal amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ndax kuy defar bisi jàmbur sa bis jërta wax ndax yaakaar naa ne Kazu Rajab ren bii liñ ci am bañ dalee màggal Kazu Rajab 2003 ba léegi yaakaar naa li ñu am ren mësuñu koo am te ren la mbooloo mi gën a néew ren tamit ci la xéewal yi gën a bëree xéewal gi ci la gën a bëree te mbooloo mi si la gën a néew kon ñu gën a góorgóorluwaat rek gën a jaayantewaat gën a xam ki ñuy liggéeyal muy Cheikh Modou Fadal Mbacké sëñ Xaadim nag di suñ bunt ci moom moo tax lépp yomb ñu waaw. maanaam contingent bi keroog ba nga ko gisee Sandaga lan ngay. waaw Sandaga keroog bi ñu ñëwee Sandaga moom macha allah kontaan nañ suñ xol sedd na màjjal bi xam nga tamit benn nit ku nekk foo nekk fu nekk rek boo sañoon say mbokk fekk la fa te ñun murit moom suñu mbokk taalibe rek ñooy suñuy mbokk te murit fu muy liggéeyee fu nekk rek ay mbokk taalibeem ñun mbokk daayira war nañ ko faa mën a fekk moo tax keroog bi ngeen ñëwee Sandaga kontaan nañ trop yëg nañ lu foor a foor daal ndax xam nañ ne sëñ bi rek moo leen ñor te sëñ bi rek moo ñu ñor moo ñu tax a jóg nañ góorgóorlu daal fonce rek ñun nañ dem rek. maanaam bépp liggéey boo xam ne nii fii lañ koy jëlee Touba muy wàllum chaise cin lépp loo xam ne moom mooy wàllu furna yow sa loxo la kii liggéey boobu nan la oyofee ci yow. waaw liggéey boobu moom xam nga liggéey boo koy def soo bëggee rek ak xam ki ngay liggéeyal kan la ak li ngay liggéey lan la rek. waaw jàngat bi moom mooy di ànd ak di sant rek di sant sëñ Fallou bu baax a baax a baax a baax. parce que yaakaar naa ne man moom saa su ne rek dafa am jëmm yoo xam dama leen di cité lu su mel ni Papa Laay Cheikh Baye Fall sëñ Aline depuis 2003 ba 2025 ñu ngi ñuy soñu si liggéey sëñ Fall muy suba muy ngoon muy bëccëg ma sama cant si ñoom laa koy jëmale lu ngeen góorgóorlu ren balaa déwén ngeen mën li ko ëpp parce que ren amoon na fuñ toll ñëpp naan daayira bi waaye ren bi ñu ñëwee dañoo gis loo xamante ni maam dafa wees suñu njort te loolu dañ koy rafetlu chaque année rek dañuy gis lu bees te loolu li ma gën a jaax si daayira bi si la bokk te depuis 2004 ba léegi ñu ngi ànd te dara musul ñaaw chaque jour rek dañuy gën a gis lu rafet dama leen di sant bu baax fi ngeen teg seen tànk ren bu déwénee ne ngeen ko teg fu gën a pire loolu parce que affaire yi amoon na fu mu toll commencement bi yow xam nga keneen xam na kenn ku nekk di wax mais ngeen jàpp rek teew bàyyi ñeenti nit juróomi nit di réunion ngeen génne ay millions yu bari teg si table bi kon loolu lañ leen ciy sant di leen ñaanal ñu bàyyi leen ak sëñ Fallou balaa ren di déwén gars yi nekk ay milliardaire ay millionnaire li ngeen télé rajo télé site bi bëgg nañ mu yokk interview yu bari yow daal yaa ma gën a xam yow moom dama lay soñu Papa Laay surtout yow ma lay soñu bu baax a baax a baax a baax. maanaam ci site bi. moom mooy Sahadatul Mouridina TV. maanaam Sahadatul Mouridina TV bi mooy ñëpp yoo xam ne nii. ren dañoo bëgg duñ génnee ci màggal gi. maanaam benn Sahadatul Mouridina mooy daw. amatul yëmbal amatul Pikine. maanaam jàngat boobu lan nga ko gisee. waaw surtout ak site bi nga xam ne moom mooy site daara bi léegi. waaw si loolu moom dañ koy rafetlu di si kontaane bu baax a baax a baax parce que yaakaar naa daara bi biñ ciy yëngu kenn ku nekk yaa ngi jàng métier tey suñu borom suturaal kenn ku nekk am na si loo téye loolu moom dañ koy sant bu baax te loolu nga wax si wàllu daayira bi benn ñu boole fédération beeg lépp mu nekk benn loolu dañ ciy rafetlu bu baax
te loolu dañ ko waroon a def bu yàgg benn Saxaadatul Muridiina moo am muy kuréel jëwriñ bi nga xamante ne moom mooy sëñ Aline jiite ñu taan xadi bu ndaw maire Magu si ñu koy ñaanal wér loolu dañ koy rafetlu ba loolu bi ngeen ko waxee sama xol da see sedd waaw loolu la ma ko yàggoon a bëgg yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si tet bi fi ngeen ñu jëmale ñun foofu lañ jëm ñun xëccoo ñoo kenn fi ngeen ñu nuyu fii la foofu la te xam naa doolu ñu jëmale feneen fudul si liggéey sëñ Fall ñun foofu lañ nekk foo la ñu dire rek ba naes man baax na waaw ñu si kontaane bu baax waaw te si bii moom sa kaw sa kanam rek si baag sëñ Fall waaw kontaan nañ ci bu baax a baax a baax si mbégte bu wér. comme ni nga ko waxee woon sànq ci biir rek mooy site bi moom képp koo xam ne nii membre nga ci Saadatul Mouridina day yoon nekkul sa obligation la boo xam ne da la koy teg mooy da nga ci war a abonné kon ñoo ngi lancé message boobu gars yi ñëpp ñu jàpp ci site bi ñu abonné ko ndax ñu mën a egg foo xam ne bëgg nañ fa yegg ci liggéey bi kon ñoo ngi jaajëfal sëñ Pape ak sëñ Cheikh Ibra di leen jaajëfal bu baax liggéey bee ngi noonu teg nañ ko seen loxo kon xam nañ fu baax ngeen koy jëmale kon ñoo ngi seen ginnaaw kon jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum ñoo ngi nuyuwaat ñëpp rek ñëwaat fii ci waañ bi di fas yéene waxtaan ak suñu yaay mère Khady nga xam ne moom moo jiite liggéeyu waañ bi muy suñu yaay boo xam bu disponible la bu yàgg ak ñun tamit bu ñu yàgg woon yoon bi yàgg ñu teete ndax day naan maanaam fecc mu liir moom du neexee rek dafa fekk ni yaay jaa jàpp ci mbagg ya te daf ko taxawee bu baax a baax nag ndax boobu ba tey boobu ay tout tànk la ñu woon këram la ñuy defee réunion yi duñ jàppee réunion lépp lu mu amoon ci ay yiite ak ay soxla da koy bàyyi toog xaar ñu seggal ñu café gi duñ ñëwee mu taxawuñu comme yaay loolu wax dëgg yàlla sëñ bi jox ñu ci ndigal boo xam ne nii def nañu loo leen di def rek na ngeen ko ci jiital di ñaanal tamit sunu yaay mère Magu suñu borom fëgg boppam baax a baax ndax da doon ñëw ak ñun ci màggal gi waaye ren suñu borom teg ko natt bi nag dañ ñaan suñu borom ak borom bis bi suñu borom mu teggil ko ndax sunu yaay la namm nañ ko lool waaw te bëgg nañ mu wér lool it tamit kon ñoo ngi waxtaan ak sunu yaay mère Khady yaay ñoo ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi leen di fay asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di sant yàlla bu baax bi ñu mayee ñu teewaat fi ren ak wér ak kàttan di ñaan yàlla daayira Saadatul Mouridina bu sëñ Xaadim bii yàlla nañu yokku ba yëg ko gën a yokku ñuy sant bu baax a baax a baax ndax ñuy sant yàlla ndax liggéeyal sëriñ Fallou jafe na waaye ñun ndey sëñ Xaadim nampatal ñu ci liggéey sëriñ Fallou ci daayira Saadatul Mouridina bii jàppale nañu dimbali nañu wax dëgg yàlla taxaw nañu Mbàkke laaju ñu dara lu yóbbu suñu fit bu Kazu Rajab jotee lu ñu am la ñuy andi lu ñu amul amuñu ko te Kazu Rajab bu jotee yàlla dinañ dimbali ba ñu nekk ca mu nekk suñu yite dootuñu tal dara ndax Kazu Rajab daan na ñëw ba jàll te daaw ñu xam lu xew waaye sant yàlla bi ñu yàlla booleeg sëñ Xaadim taxawal ko daayira Pikine Parcelles Yëmbal ñu def sa daayira Saadatul Mouridina boo xam ne xale yu am Pastef xale yu am yar xale yu am taalibe dañ leen di ñaanal yàlla rek ngeen yokk ba yëg ko di ñaanal yàlla Seexul Xaadim Mbàkke nag mu Seex Ibrahima Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér te yàlla may ko xéewal gu yaatoo ñun ñëpp ñu fekk ko ci barke Sëriñ Fallou ñoom daal sant nañu gërëm nañu wax dëgg yàlla macha allah ndax daayira bi nag sunu doom yi fi lañ jàngee alquran jàng fa xasida yi def lépp ba fi nekk sa waajur wàcc sax daanaka doom ya mën nañoo toog jàngal la ñaanal la te loolu la ñuy doyee doom loolu la ñuy doyee ab sëriñ tamit loolu la ñuy doyee daayira kon boog ñoo ngi ñaan yàlla daayira bi daal yàlla na ñu yokku gën a yokku te yàlla bàyyi leen fi yéen xale yi ngeen nekk bokk ci milliardaire sëriñ Fallou yi ndax am ngeen yéene bu bis bi ñëwee dootu leen lekk dootu leen naan du ngeen toog du ngeen taxaw toujours yéen a ngi ci sonn ci bay bëgg a dee di réunion Pikine Parcelles fu ne ngeen dem ba fu ne ngeen coordonné fa di dajale ba yàlla suturaal ñu xéewal am wax dëgg yàlla Kazu Rajab bu ñëw daal li ma waxoon rek bu ñëw rek gën a neex Kazu Rajab bi moom at mu jot rek day gàcceel ba ca des kon boog dañ leen ñaanal yàlla rek ñun ñëpp ñu yàlla defal ñu tawféex defal ñu taysiir may ñu gudd fan ak wér yàggal fi suñu sang bii comme ni ñu ñaanal di ñaanal sëñ Mountakha Bachir yàlla na fi yàgg te wér sëñ Abo yàlla na fi yàgg te wér sëñ Abo sëñ Fallou di ñaanal Baye Cheikh nga xam ne moo waral lépp tàggatal ñu sëñ Xaadim ci ak taalibe ci ab yar ak teggin ba mu mën a taxawee lii mu taxawee ci Ndakaaru kon day ñaan yàlla Baye Cheikh moom yàlla na fi yàgg te wér ak njabootu Serigne Fallou bi yëpp jërë ngeen jëf kontaan nañu lool wax dëgg yàlla ndax li yombul am na ñoo xam ne nga tëdd seen kër
wala ñi nga tëdd ci seen dëkk ba ñu tëdd xamuñu sax lu xew ñoonu sant yàlla bi ñu yàlla baaxee bu Kazu Rajab jotee ñu nekk ci di ci yëngutu di ci ñaq di ci def lu nekk di ci sonn daal te ku sonal sëñ Fall doo ko réccu ñoo ngi ñaan yàlla mi mën te am ci kattanam baaxu njool Màkka barke Sëriñ Fallu yal na yàlla faj aajo yëpp saafara jàngoro yi teggi tiis yi yombale leen xéewal gu yaatoo yaatoo yaatu yombalal ko bépp jullit ci barke Sëriñ Fallu jërë ngeen jëf. lan nga ñu mën a wax ci sunu yaay bi nga xam ne moom moo nekk Dakar muy sunu yaay Magu nga xam ne wax dëgg yàlla xol tooy na ba ñuy ñëw fekk ko ci kër ga Moussa Ngem waaye lan nga ñu mën a wax sunu yaay jooju noonu. sunu yaay jooju daal li ma leen ci mën a wax mooy loolu mu nekk sama mag a tax de waaye kenn la jikkoom benn la am na yar am na teggin am na diine am na ngor bëgg na Sëriñ Fallu it ndax bi ñuy ñëwee xale yi nee nañ ba ñu ñëwee ci waajal Kazu Rajab gi këram ba ñuy waajalee fa dafa làmb addiya jox leen ko neen bu ngeen demee joxal leen ba mu jëkkee ñëw ba seen ndey mbaay ak ñi takk seeni bagage seeni saak dégg naa dafa ree ba dafa kontaan ndax dafa bëgg sëñ Xaadim nag moo ñu bëgg ñu bëgg ko sëñ Xaadim moom ñun bëgg nañu fonk nañu wax dëgg yàlla dinañu taxaw soxla bu ñu am bu ñu nee sëñ Xaadim nangam mu fekk ñu fa wax dëgg yàlla ba bërki dem moo njaay borom këram wàccee liggéey sëñ Xaadim bi ma ko woowee téléphone mun ma nee nañ defar pare nañu maa ngi ni falaa jëm dañ jénga Cheikh di ko nee na ba mu gestoo bañ gestoo gis ko ñun daal sëñ Xaadim daal amuñu payam moo ñu bëgg ñu bëgg ko waaye maire ba moo bëgg sëñ Xaadim bëggal ko boppam ndax keroog bañ ñeen dafa bëgg daayira ma ni ko léegi xam nga ni ñuy def dama lay indil sëñ Xaadim neer ma bu seen waa koñ bëgg ngeen daayira jëm ni ko yow heure bu vacances jotee man damay ñëw fii laay vacances mais du ma dégg guddi àjjuma Pikine nag guddi àjjuma daayira nga fa bari ba bëgg a dee mais lu ngeen di xaar ñu daal di ñëw moo expliqué ko affaire sëñ Xaadim mu ni ma andil ma ko fa ma ànd ak sëñ bi Aliou Cissé defe naa daam ñoo àndoon ñëw ca kër ga fekk kër ga fees del mbooloo ma fees del wax dëgg yàlla waa Yëmbal ñoom it am Pastef ba dee keroog mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp a ñëw ñu taxawal daayira Sahaba Yëmbal bii dégg nga léegi nag bañ ko taxawalee ba léegi wax dëgg yàlla sama mag bi fu mu toll waxu daayira bi lay wax fu mu toll daayira bi lay wax yàlla nag mii tege moo ko teg feebar te yàlla lu mu teg feebar ndaw lu mu yónni la rek bu ko teggee mu teggee ko te yal na ko yàlla teggi waaye moom dafa bëgg Sëriñ Fallu bëgg na Sëriñ Fallu lool ba ci màggal gii bi ñuy naan màggal gi Ahmada dinaa dem man a duma mu ne mu ngi toog ca keroog suñu kër la yoon mu ne na ngeen dem de na ngeen dem kenn des na ngeen dem kër sëñ Xaadim ñu sëriñ bi digaluñu laaju ñu ba ñu daw laaju ñu addiya ju ñu tiital soxlaalu kenn dërëm moom daal nañu ànd liggéeyal sëñ Fallu rek ci diine ak jub loolu rek la ñu jàngal Mbàkke dañ koy ñaanal yàgg yokku wér ci barke Sëriñ Fallu ci bisub maamam ji yàlla na fi yàgg ci wér ñu yàgg fee ñëw di ko fekk ci barke Alaaji Fallu loolu daal laa ci amoon ci lu may wax waaye sama mag gi moom gisuma ko waaye kontaan na tey wax dëgg yàlla kontaan na ndax sëñ Xaadim rek la bëgg fu mu toll moom la doon waxtaane kon ñoo ngi santat bu baax sunu yaay mère Khady mi nga xam ni moom moo jiite liggéey bi wax ay kàddu yu am solo yu daw yaram yoo xam ne nii si magam boobu di sunu yaay mère Magu wax dëgg yàlla comme ni mu ko waxee wane na ko ndax ay njabootam ñëpp teew nañu kon ren mën nañ ne màggal gi ala doome na waaye li ñu gën a amal important mooy ñaanal ko suñu borom bu yëkkati ko ndax fii la doon nekk ak ñun lu waay yëkkati mu yëkkati ko am ci passé bu mat sëkk da doon fekk sa nit toog mel ni mu toppatoo ko jox ko ndox mu naan jox ko lu mu yor rek mu bokk ak moom kon sunu yaay jooj ñoo ngi koy ñaanal sunu borom fëgg boppam waaye di ñaanal tamit sunu waajur di sëñ Buna Dikko wax dëgg yàlla di waajur si ñun ndax ba ñuy ñëw dafa mel ni yaay am na loo fa bëgg a wax. kooku moom ba mu bëggee ba mu nekkee taalibe sëñ Abo mu sëñ Fall du tey yàgg na loolu mooy bëgg sëriñ Fallu bu ñu mësaan sëñ bi bu mësaan ñëw hôtel Teranga boobu paa baa ngi Teranga bu ñu fa amee séminaire wala ñu am fay conférence moom sëñ Abo da koy réserver defal ko lépp bu ma ne waaye di koy loxo mu ne ma sëñ Abo moo war a ñëw fii dañ fay am colloque xaw ma conférence moom laay waajal man ko mu ne ma waa sëñ Abo bu ñu mësaan a màggali dem kër sëñ Abo booba daayira bi amagul boobu ñu ngi dal njenne kër benn grande sœur paa bi
mu ni ma buñ duggee ñëw di ziar si dañuy taxaw ci buntu bi nii rek suñu taxawee ci buntu bu taxawee ne bu sëñ Abo seen na ñu jàll si bu ko defee taalibe yi di kaas ne lu tax ñii ñëw rek léegi rek di kii mu dugg ñu toog fa waxtaan ak ñun ñaanal ñu génn dem sama mag bu góor bi ma bokkal ndey ak baay moom tamit bi sëñ daam jenn nelaw ci waa njenne la jébul woon ci mu jébulwaat ci kii sëñ Abo te xamuñu ko woon ginnaaw bi la naan man ci sëñ Abo laa mujj a jokk bi kii nelawee alaaj Mbaye ma fa yóbbu benn gorom paa bu na ni ko man sëñ Abo man tamit ci laa kii man ko yéen di kon yéen a bokk ndey ju leen yar yéen a bokk sëriñ waaye macha allah sëñ Abo moom tamit ba ñoom ñëpp ku ci ne ba nga wàccee liggéey taxawu na la ndax sama mag bu góor boobu ba mu wàccee liggéey dañ ko téléphoné wax ko ñu ne sëñ Abo nekk dafa voyagé doomam bu góor moo ñu ne kan moo wàcc liggéey maa mu si transitaire mun ñu waaw mu ni kooku moo ma jàngal transit andi leen na ko ñu andil ko ñu def ca la war ñaanal ko keroog armée la dañ ko naroon tëj sax ñu xaw a guddee sëñ seexu naa Mamor Jaara moo fa toog mooy sunu sëriñ ñoo bokk dëkk fa la toog ba ñu naan waa kii tëjugunu armée la kii toog fii di kii wax xanaa kii moom kilifa gi ñuy xaar moom xanaa kii ki muy xaar kilifa la noonu rek sama xale sunu waa kër jógee Dakar ñëw ñu denc ko moom it denc boo xam ne macha allah waa kër sëñ Fall bi ak waa kër Mamor Jaara ñëpp taxaw kon bu ab sëriñ booy ànd ak moom wax dëgg yàlla loo bu sa bët xonkee gis nga gis ko boo geesoo gis ko boo tiitee gis ko boo jàqee gis ko kon boobu sëriñ mat na sëriñ ñun sëñ Xaadim mooy suñu lépp man damay toog sax am ay problème barke sëriñ Fallou woote téléphone woo sëñ bi jot ko rek bu ko def ma ne xale yi kontaan naa tey jot naa sëñ bi aajo yëpp faju na wér naa barke sëriñ Touba loolu moom toujours daf may dal toujours dama ko gëjee gis wala ma tawat rek dama koy woote ma ne xale daal baatu sëñ bi laa bëgg a dégg bu ko defee bu ñuy waxtaanee ba nuyoo jaama sante ba ñuy waxtaan ndeysaan su paree wér naa billaahi wallaahi loolu daf may dal dañ koy ñaanal yàgg rek lañ koy ñaanal Mbàkke ànd bi yal na yàgg ci barke sëñ Fallu jërë ngeen jëf. waaw kon jërëjëf sëñ sunu yaay comme nu mu wax noonu sunu papa Baye Bouna di ko di waajur di sëñ Cheikh di ko ak ñun ñëpp mu njabootee ñu ndax ba ñuy ñëw yëmbal jóge Parcelles di fa ñëw ay tout tànk la ñu woon waaye mu yaatal ñu kër ga foofu tamit moo nekkoon siège u yëmbal képp koo xam ne nii nekk na yëmbal rek mun dara ci xasida yi wax dëgg yàlla ci këram nga ko mënee te ku la ibil buntam nga yaatu ca lool ba lépp loo xam ne nii mën nga ko ci alxuraan ak xasida yi kooku wax dëgg yàlla doo ko mës a fàtte te lépp loo war ci moom ci ñaan ak ci taxawu da nga ko war a def kon ñoo ngi lancé waat un appel wax dëgg yàlla waa yëmbal nañu ñëwaat parce que soxla nañ leen jàppaat ci liggéey bu baax a baax ndax benn Sahadatul Mouridina la du Pikine du Parcelles du yëmbal wala muy Jaxaay turu Sahadatul Mouridina kase la kon nañ ñëwaat jàppaat ci liggéey bi ngi jëmi sëñ Tuubaa ndax soxla nañ leen fii di santaat sëñ Taala ñëpp luy la waxal mooy dëgg jàppal bañ a bàyyi loolu doog moom mooy liggéey bi Taala jàppal te bàyyi mbooloo moom séntuwuñ ci maanaam muy bëri waaye benn rek te gëm day représenté ñeneen ñu fa nekkoon ñëpp te ñàkk gëm kon santaan nañ bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk fii sunu yaay ak sunu yeneen yaay yi nga xam ne ñoo nañ jàppale sunu yaay xat yi ci liggéey bi kon ñoo ngi am contentement bu baax ci waxtaan bi yaatu na te rafetlu nañ ko bu baax. dañ ciy mos rek dañ ciy mos rek. sama yaay moo ko yar. moo ak sama mag bu góor moo leen yar ca Kaffrine. ñu ki laa ñu naan Ndeela Njaay turandoo Ndeela ñun Ndeela Njaay mii rek ñi mu yar dina leen yàq ndax bu jigéen mënta yar góor. waaye moo leen yar ba ñu jàng ba am li ñu am. mu jóge fa ñëw Dakar suñu kër sama yaay eggal yar bi mu nekk ku gore ku baax ku yiw ma ne suñu waa kër ñëpp moo leen jàngal mu milieu hôtelier bu nekk suñu kër pa bu naa la ko jàngal xoola nii lañ doon rangee xale yu góor yi suñu xale yu góor yi kon bu amee extra yu war a jël mu jël leen fay leen xaas bu yeex taal bu amee diine wala mu am dara bu ñëwee kër ga dañuy xëy toog di ko xaar ne dañuy ndékki pa bi la ñuy xaar te booba takkagul soxna moom ba mu jabootee dafa jeune la ci âge bu kii gàtt ci la yoroon jaboot ci la jabootee woon xale góor koñ bi di ko ñëwagul di ko xaar ca taliba lu mu indi hôtel ca taliba lañ koy kar te
te booba amagul soxna mu am ñoo xam dafa leen faa dugal ba ñu retraité ba am pension seeni doom di fayu ko allocation ñi tudde ko doom paa bi daal kenn mënu wax ci moom dañ koy ñaanal yal na ko yàlla yërëm li mu doon def yàlla bu mu ko réccu ñun ñëpp moo ñu jàngal keroog ba ñuy mayee sama doom soxna Jóob mi paa bi oto hôtel Teranga la indi wala wàcceel na 3 table yoo xam ne bu ci nekk toll na fii ba fii boisson yi dara manqué wu ba yëf yee paase man ko waaye di ko table nag nu ma koy def mun ma table yi de moom kii la table maa ko jaay xaas beex tal kooku moom defal nañu lu nekk boo bëggee dégg-dëgg di ko kenn gën ko kenn keroog ma dox keroog ba mu nelawee jàkka ja di wax sama nijaay daf ni leen te moo jàngal sama nijaay boobu tamit hôtel ba léegi ma nga ne moom tamit am ci ay lu ne kooku dañ kii li ngeen bëgg a wax ci moom li bu ngeen ko fi bëggee wax du fi jóge tey nañ leen ko ñaanal yàlla rek te yóbbu ko waaye kii moom li mu def ci njabootam def ko ci njabootu jàmbur def ko ci ay mbokkam def ko ci mbokki jàmbur kenn mësu koo gis macha allah yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla yërëm ñun ñi moo ñu yar bi ñu nekkee ay xale jigéen sama yaay bu ma saan dem Saalum seeti yaayam moom moo ñuy teg nii benn par benn man ak sama mère magu ak sama rakk bi di ñu yar di ñu wax def leen nii nii la ñuy mayonnaise seen nii la ñuy defee nii nii la ñuy defee naa togg yu ndaw yu bari moo ñu ko jàngal laa biir oyof du kuloo du xeex keroog salaire ban ko njëkk a fay ba mu nekkee hôtel Teranga daf ko lem ba mu jekk moo ko fàtte ñëw jox ko sama papa ni xam nga lu ma la yëgal lemaat ko nga dem yóbbu ko sa papa bu ñu ko lemaatee yóbbu ko Saalum papaam da ko du ma ko laal dama nga jox ko Saïd ñu turandoo Saïd ni sama papa ni ñu tuddee Saïd moom daal macha allah rek yal na ko yàlla yërëm daal yal na ko yàlla yërëm. bëgg a wax ci paa bi du fi doy. waaw kon ñu ñëwaat tey ci bis bi ba tey ñëw ci wàllum was bi nga xam ni suñu mbokk taalibe sëñ Cheikhu moom moo ko yor ak wàllum café gi daanaka daaw moo yoroon lépp waaye ren dafa féetee ci wàllu was bi waaye comme niñ ko doon defee sànq ba tey rek ci bis bi ku ci nekk rek ci wàllu bi nga yor ñu dem seeti la xool da ngay yëngoo ak mbir bi nañ ciy taxaw lépp rek ñu waxtaan seeg yow rek maanaam mu doon ay mbir yoo xam ne yëpp ab cant la rek Cheikh ñoo ngi lay jaar bu baax. auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax a baax waaw di la jaajëfalaat bu baax tamit te di am mbégte bu baax tamit ci laaj gi ñuy laaj waaw. maanaam taxawaay bi ci bis bi wàllum was bi daaw gis na ni yaa taxawoon café geeg yëpp waaye ren da nga féetee ci was bi maanaam taxawaay bi noo ko gisee. waaw taxawaay bi dañuy rafetlu rek ndaxte amaana su fekkee daara ji yombaluñ ko du niñ ko bëggee duñ ko mën a amee noonu waaw li ñuy njëkkee suñu kàddu rek muy dañuy jàllale ay kàddu sant waaw ay kàddu yoo xam ne tamit ay kàddu mbégte la tamit waaw di wax ne comme taxawaay bi moom comme taxawaay murid rek waaw nga xam ne lii rek lañ fi am muy liggéeyal ku tedd ki waaw ñun nag dañuy liggéeyal ku tedd ki di ko jaarale ci was beeg ci café gi waaw te tamit mbégte lañ koy defee bu baax sax waaw mbégte lañ koy defee bu baax. jug dem ci nit ñi jox leen was yombut waaye yaa ngi koy def ak oyoftef bu mat sekk maanaam defal mbir bi ba mu yem nga jug dem jox ko jaamu yàlla bi maanaam yëg-yëg boobul. waaw yëg-yëg gi day tàmbalee si ndax dañ ne jëfkat li koy dolli sell day doon ci xol waaw ndaxte maanaam benn kaas bi ngay yëkkat di ko jox jaam mi mu koy naan loolu kat dafa war a nekk benn yitte boo xam ne ab xol bu seet rek nga ko war a mën a defee ndaxte jaam bi saa bu naanee la nga ko jox muy café wala muy was yow saa borom mën nga see am ngërëm maanaam ci liggéey bi nga koy liggéeyal muy di dem ci biir jaam yi di leen jox li nga xam ne moom la ñuy soxla ci li ngay liggéeyal ku tedd ki muy ci café gi wala ci was wi mën nga see am ngërëmal Sëñ Tuubaa waaw donte nag moom lañ ciy sàkku te ñi ngi ñaan bu baax a baax saa borom defal nu ci ñu am ci ngërëmal ku tedd ki bu baax a baax a baax waaw te wax ne kat ñun moom lii rek lañ am te bañ kiiwee ba léegi tam ci lañ ne waaw di wax ne kat yal nañu saa borom gën a dëgëral rek waaw nga xam ne saa bu ñu njëkkatee benn kaas ba bu dee am ndox bu sedd la sax di ko joxe mu doon loo xam ne kat mbégte lay doon si ñun te jàmm bi koy yitewoo tam day doon saafara si moom waaw ndaxte li Sëñ Tuubaa di wax rek naan ñu même bu dee da ngay seeg café sax daa am cell goo xam ne da nga ko war a am waaw ndax nit ki si boppam mën na di naan café sax ajoom faju si
waaye loolu nag dafa dépendre si nit ki nga xam ne moom mooy segg café gi te moo koy joxe waaw te moo koy joxe waaw boo seetloo bu yàgg rek am na sëñ mu taxaal lu mu joxe si wàllu café gi loolu rek dalay firndeel ne maanaam wàllu café gi wàllu wasak yooyu yëpp am nay baatin yoo xam ne da see ne te ki koy joxe rek moo ko mën a ci moom la mën a bawoo pour dem ci jaam bi koy naan waaw moo tax dañuy wax rek yàlla nañu sëñ Tuubaa gën a téel suñu bopp ba leen luy taq wala leen luy tilim buñ ci dugg waaw ma fa laay dagg kàddu yi. ki tax waa daara ji ràññee la muy soxna Ndeye Ndiaye. ren suñu borom def ab ndog-ndog bu ko dal lan nga mën a seetee ci kàddu jëmm jooju ci lu gàtt rek. waaw jëmm jooju de xanaa li may seede si moom de daanaka li ñu àndee de mooy àndu taalibe waaw li ñu àndu taalibe lañ àndee te tamit si Bàmba ji lañ xamante waaw li tax lii yëpp nag loolu moom amaana suñ borom la daal moom sëñ Tuubaa moo ñu boole te dañuy ñaan rek yàlla nañ sëñ Tuubaa defal tawfiix waaw te musal ñu ci lépp moom sama lépp la daal moom sama waaw li ñu seede bi amaana sax du li ma bëgg a wax yëpp du ma ko mën a wax. mu mel ne kàddu gi du yàgg foofu ndax am na lu muy yëg ci biir xolam kon ñoo ngi santaat bu baax di amaat cant boo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem kon ñuy amaat tawfeex bu baax rek comme niñ koy fas yéene di def booba tey di dem ci gaa yi di leen xool ci tolluwaay bi ci bis bi kon tey ci Cheikhou lañ ñëw mu yoroon wàllu was bi kon nan nañ fas yéene waatee demaat ci ñi nga xam ñoo yor wàllu café gi képp ku si nekk rek mun cee gis boppam kon ñoo ngi wàcc foofu kàddu yi di dem ci sëñ Yaba nga xam moom moo yor wàllu café gi. waaw sëñ na Aliou ñu ñëwaat sëñ Yaba wàllum café gi Yaba nga xam ne macha allah chaque année moom moo yor café gi kon ñu ñëw rek fas yéene wax ak moom comme ni ñuy defee ñeneen comme ni ñu ko defee ci ñeneen ñi rek sëñ Yaba ñoo ngi lay ziar bu baax. sëñ Papa Laye ziar ma asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Xaadim Mbàkke waaw maa ngi leen di delloo ziar gi yéen ñëpp waaw di leen fay nuyoo waaw. maanaam sëñ Yaba taxawaay bi ci wàllum café gi boobu ba tey lu yàgg yaa ngi ci maanaam taxawaay bi ci café gi boobu ba léegi lan nga ci yëg. mbégte ak bànneex di sant ci sëñ Xaadim Mbàkke ndax lu ma mel moom la ñoo ma tàggat ci lii ma nekk di wax jërëjëf ci sëñ Xaadim Mbàkke waaw moo ma tàggat ci café gi ma nekk waaw café gi ba dara du dara bari doog a tàmbali ci moom laa mës a nekk di wax nag sama benn mbokk taalibe ba nga xamante ni moom ci ñi ma gën a yokk tax ma bëgg café ci la bokk ñu naan ko Ibra Ndiaye waaw kooku moom laa daan àndal di dem di café ji ak sëñ Taala bu fekkee ci daara ji moom sëñ Taala moo ma jàngal café jëruñ Taala moo wan nu ñuy seggee wan ma nu ñuy defee ba tey nii ba léegi fépp foo mënti dem ci yoonu Serigne Touba bi di ci liggéey ci café laay nekk waaw fépp foo mënti nekk te dama ciy gis sam bopp baax a baax a baax a baax te am na ay secret yu ci nekk yoo nga xamante ni dégg naa ko ci mag yi te man nit gis naa ko waaw xidma café moom loo ci fas suñu borom da koy faj wóor na Serigne Fallou ay yaay Fall ya nga xamante ni ñoo nekk ndoo woon ci café gi ku nekk boo ci dogoo balaa déwén nga ñëw indaale sa jëkkër wala nga dem sëyi te loolu yéen gisal ngeen ko seen bopp man mii ba affaire yi dëgëree ba metti woon yéen ñëpp fi leen fekk anamu tey du ma ne neex na ba ne gaañ mais maa ngi sant bu wër ñeew ma sama benn morom bàkk maam Cheikh Fall ku ma gis boo ma ñeewut ñu bala ñee waaw bëgg sax ci doon taalibe nag ba xëy faatu waaw di wax jërëjëfati Serigne Khadim Mbacke bu neexoon mel ne na ndax gënuñu suñu morom yi waaye nag dañuy sant ban juddoo nekk ci yoonu murit fas yéene liggéeyal Serigne Touba waaw ñun bu ñu demoon ba yomal xiyaam tey ñun ni wuub ndax nañ leen jaral nañu ko nan doon matt safara ma ñun sant Serigne Bamba rek nañuy def ba xëy faatu waaw ñun Sëñ Bamba dañuy yëg suñu biir xol Sëñ Fallu nag moom mooy lépp waaw ñaanatunoo yàlla di tàggal màggal
maanaam sa jaar-jaar ci ak sëñ bi ci lu gàtt rek ba gis nañ ne am na la fay toll des fois ci bis bi. Bou Mara nag dama koo bëgg dafa bàkk Cheikh Rafal pour man àdduna bi maa fi gën a rafet sëriñ te tamit maa fi gën a baax sëriñ sëñ bu la toppul ci dara du la woo laaj la dara koppar nga xam da nga koy jox sëñ bi mooy dajale moom lu mu yor ñëw jox la ko kooku amoo fay sëñ bi da ngay nekk ci ay jafe-jafe nga xamante ni moom bu doon woon grâce à moom yàlla ak yonent bi ak moom tey jafe-jafe yooyu nga nekk a maara day taali mais day ci génn da ngay xam ni yow sëñ bi am na fu mu la teg lu ma bëgg naa ko lu ko raw parce que tey sëñ bi daf ma dugal ci leer dama nekkoon ci lëndëm sëñ bi dugal ma ci ay leer man sëñ Xaadim Mbàkke bu may wax ci moom du ma doyal. am na ay kaddu yoo xam ne nii doo ànd rek àll kaddu yooyu lañ bëggoon nga mosal ñu ci tuuti rek yu gàtt. waaw sëñ Xaadim Mbàkke mooy sama lépp. maanaam kaddu yi lañ bëgg nga dolli. waaw. Bou Mara jantal Mara la sikri Mara jërëjëf sëriñ Xaadim Mbàkke Mbàkke Balla yàgg fi lool te wér di la wax dundal ba say may di baawaan Bou Mara jantal Mara la sikri Mara Mbàkke man yow rek laay doyloo keneen bëgguma yow rek jërëjëfati sëñ Xaadim Bou Mara dundal lool waaw man sa taalibe bi yema maa laan la nga dund 100 ans ni ordonnance ni rien waaw maa jantal Mara yàlla nga fi yàgg Mbàkke balaay sa Seydina Aliou kooku mooy sëñ Yaba ya wàllum café gi ku nekk xam na ku nekk ci daara ji rek xam nga ko moom bu baax a baax ndax dañuy fas yéene yóbbu añ yi mooy yenn bool bi ci bopp bi waaye duñ demee ba mu jàkkaarloo sëñ bi comme ni mu ko waxee ni noonu la ko yëkkatee ci kaw yàgg na nag ay ati at moo tax ñu ne ko mayaat ñu ci tuuti.